ben waxtu ci télé futur média mbokk ak xaritu ñu sétan dalena gam ci xibaaru diggu beccé gi li ci gëna fess ni ngeen ko xamé tay ji ponku bi gëna fess ci xibaar yi soxal déclaration politique générale bu njitu jëwri ñi Mahamat Bounou Abdallah John nekk ci assemblée nationale doon jakarlo ak ñi nga xamné ñom ño fa téwal askan wi patch bu ñëk bu xibaar yi lolé lañ koy jaklél mbokk yi dañu dem ci pinchum nday rew mo fekk fa Cherif Dia ak Salimata Aw Sek ak ki nga xamanteni si mom moy Ibrahima Kane bobé déclaration politique générale jamono yami amé ñu bëri ci askan wi di dox seen yitté mo xam kër ga la njabot ga wala sax ci bëreub bu ligéyu kay ba ñen ci askan wi né fimné ni lañu tal du déclaration politique générale chambre africaine extraordinaire ngeen ko xamé ëttu atté kay yoyu ñu taxawal ngir atté ñu def ndombé ci diwanu Tchad laaj bi ñu samp nak defal leen ci ab gestu moy lan moy chambre africaine extraordinaire ak yit lan moy senou liguey ndax ñom am nañu indépendance mënu ñu démal sen bop li tax ñu amal laaj bi ni mel mbokk yi ginaaw ba Idriss Déby yëkëté ay cadeau di sakku ñu délo ko lamu défon lu jëm ci prise en charge ci ño xamanteni si dal dañu bokku ci ëttu ATK yoy léwon bayé ko won Dakarou démon fa doon amal ap liguey bu jëm ci ATP Hissène Habré dossier bëss bi niñu ko baxo di def talata juna tay ji ñu jëm ci walu kom waxtane TVA wala sax taxi sur la valeur ajoutée TVA nak ñukoy gal manam ci ndoddu yo xamne dañ koy jëfëndiko fi muy ay ñam lool nak di ay produit ñu ne nguruk Sénégal lim ci am ci ay copal bi ñuko xamé tol na ci ay milliards lek lek sax ñu fac ci seen soxla yo xamne dafa soxal nak lepp ci nguruk Sénégal mbokk yi ponk yi moy ponk yi fi gëna fess bu len taxirlo ñu yatal ko ñettelu njitu gouvernement bi Macky Sall joté réew mi ba légui koku moy Mahamat Bounou Abdallah John mom nak fonctionnaire international la nek it liggéey kat bo xamné yag nak Macky Sall ndax ba jamono Macky Sall nekké njitu jëwriñ mom mo nekkon directeur cabinet mom mi bayé ko feulé ci diwanu Gossas nit la ko xamné limi wax bari wul ñu bari sax né pat gogé amna lu ci lal bu ñepp jappé né lolé jikom la non la mel ñeneen ñi nak dafa ragal dal fakastalu niko ñaari moromam yiko fi jitu def leral yi dañ ci and ak Abdul Aziz Kane mo ñu wone lek na talu jitu jawriñ ji bañu tekke ndomal tanku Abdul Mbaye len dom lam lamé ndax Mohamed Bun Abdallah John mo koy wutu waye lolu ci wéru juillet 2014 la antu mu wutu fa Aminata Touré domu Gossas bi Gossas nek ci Fatick duguna ci nguru Macky Sall ci at momulé mu nek ministre conseiller ñu denk ko boss manam bureau opérationnel suivi plan Sénégal émergent mu nek xarit waye njegenaale Macky Sall buñu fateliko mom mo nekkon directeur de cabinet bu Macky Sall ci yoy jamono mu nekkon fi njitu jeewriñ ci Sénégal ñu ne ko yarul la ku effacer buñu sikandiko ci ay njegenaalem ndombal tank yim am ci aduna bari na ndax nekkon na expert conférence ci Nations Unies ci lu jëm ci walu jeud ak njaay nekkon tamit liguey kat ci IBM ak BCEAO nekkon tamit chef de bureau économique ci ambassade bu Sénégal ci diwanu Paris bayam di ab commissaire de police Mahamat Bounou Abdallah John ñu bari japp ni ku suñu borom sutural la ndax jugé na ci accident bu metti lolu amna ñaar fukki at ay mbokam yu bari sax ci lañu dess Mahamat Bounou Abdallah John ñu gis ni ay waxam bari wul ndax ay fem la am deet wala dafa ragal top tank jiko fi jitu ñom nga xamanteni dañu japp ni dañu dom dir mbag ki di jitu Abdul Aziz Kane sant nañu la gëreum la liñ leen ko waxé won ci bop xibaar yi dañuy dem ci pencum ndawi rewma fekki fa Cherif Dia ak Inata Ngom Cherif ma ngi lay nuyu c'est bon ñu ñoo Cherif Dia ma ngi lay fay Fati voilà mu ngok Cherif Mohamed Bounou Abdallah John def na déclaration politique générale ñu bayyi la nga yaatal xibaar yi fofé ci pencum ndawi rewma ak say gan wa Fati ni nga waxe non le premier ministre bi sax paré na déclaration bi def nako ci tubab ak ci wolof bayiwul fan ben ci li nga xamanteni mom moy secteur yi xana rek comme dañuy prioriser direct bi te gaay député yi ñi ngi dugat dañu jël réaction yi dem fa la nga xamanteni moy hall bi Salimata Aw mi ngi jakarlo ak ministre bi di Mambay Nia mu daal di jël réaction mu après ñew ci tank bi waaw Cherif ni nga waxe non la comme Mohamed Bounou Abdallah John ni mu teunké déclaration de politique générale bi
ponk bi ci am solo bok na ci xeyup ndaw ñi wax na ci bu baax legi nak ñu ngi ni ak ministre bi nga xamanteni mom lañu denk patch bobu le di Mambay Niang ñu dal di koy jël rek dal di koy lacc la kala xalat ci soñu bi nga xamanteni Mohamed Boun Abdallah John soñu nako ko Mambay Niang ñu ngi lay nuyu wa soxna ci ma ngi lay fay di nuyu téléspectateurs yi ñu sétane yépp defena li premier ministre wax lerna dal na xel ci mengona ak li am fiñ tollu ni umpul ken ni ke jafé jafé ndaw rew mi liggey la waye bu ngeen ko deglo bu baax ci bir ay waxam neena jafé jafé bi li tax mu gëna metti moy témèr yo jël ñen fukk yi ak juroom problème mu metti lañ am umpul ken tamit ni ke njang mi fi Sénégal bo duggé bo commencé sem 2 ba université xam nga ni duñ la ci jangal métier ci bi Sénégal amé système éducatif ba légui yoy dafa dajalo xel nanguna tamit ni ke li dajalo lol lepp mënu leen jël former leen ci ben at wala ñaari at jumtuka yu mel nonu yu xaralé nonu amu fi donc président de la république ci gis gisam bimu ñëwé dafa proposer sénégalais wax sénégalais ni ke pour safara jangoro joju day safaré walé day safaralé walé ñaari pogn moy déficit céréalier bi moy manam fi liñuy dundé ba paré safara tamit ligéy ñu gis ni itam Mohamed Boun Abdallah John dafa insister ci retour aux valeurs ci xalé yi manam ñu dal dé ñaaxaat jikko yek yoyu ndax nénañ ci jeunesse bo xamanténi mi ngi ci condition yu baax lañu mëna amé nation bu baax légui nak ci lolu néna da fay créer 300 000 emplois lolu lan mo ci sa xalaat ndax yéen ngi ci wala tambalé golen ba bi dédét lolu kay soxna ci ñi ngi ci parce que bimu waxé lolu waxna fal lañuy créer 300 000 emplois yi muy ci domaine agricole communautaire yi nga xamni bu ko nit ñi doon natable nan ndax dina am wala du am legui cede amna ci bo deme fe ci sefa ak ci kedugu ding fa gis ay jouni xalé yu liggey ci lolu mbebet bi wax nako président de la république wax na sénégalais une question d'actualité une question donc lolu mom amul natable ba paré wax na tamit ci programme bi nga xamni moy papège président de la république ci bopam mo dem bimu jëlé nguur gi ci banque africaine de développement out fa Alors mungok ni ngeen ko gisse Salimata Ousek ak ki nga xamanteni si mom moy Mam Mbay Niang nek jeurign bi ñu denk walum ndaw yi nim ko waxe nak mbir mu len soxal la njitu jeurign yi di len soñu batay dañuy daldi jugge ci Salimata Ousek dem ci Cherif Dia momit Cherif mu taxaw ak ku nek Assemblée nationale Cherif Dia et tant qu'il y aura ce bras de fer entre l'opposition et le pouvoir il va être extrêmement difficile de construire quoi que ce soit de parler de PSE ou de parler d'économie de parler ou de parler d'agriculture li wolof lan ngeen di xal ci li nga xamanteni mom moy premier ministre bi ci ah liñ doon xaar moy wax ci li xew ci jamono ji li xew ci jamono ji moy gouverneur bi lim wax moy téré bi nga xamé dañ ko téré bép ndaje ba fait que le 5 décembre lolu dafa nek lu nga xamne opposition bi andu ci société civile bi andu ci tay ji lolu moy ali kala ji parce que liberté fondamentale yi tant que préserver ñu ko économie agriculture mbay nangam le ko wara jitu d'abord moy un climat apaisé moy rew mi dal nit ji dal mais fana bobu dafa melne soxaluko ñen ko ci interpeller kon ñen su dañ ko laaj kon fat ya ka deggando ke de modou djagne fada momit waxna ni dal mom amna mbetel ci déclaration politique générale bu premier ministre xana rek dañuy woy ci réaction yi dem ci Ibrahima Kane bu fekke am nga fofu ño fi jël ñu dal di len di deglo Cherif Dia comme ni ko waxe ma ngi fi ci hall bi ak maître Elhadj Diouf député à l'Assemblée nationale maître deglu nañ Mohamed Boun Abdallah John ci déclaration de politique générale am lata ñuy wax len rek forme bi nan nga gisee discours bi wa discoursu technicien la discoursu technocrate la discoursu borom xam xam la ki président lim bëgg ci Sénégal bari na waye wax na ci li gëna am solo ndax mom ñewul waxi bopam dedet mom waxi Macky Sall la wax parce que Macky Sall mom lañ fal ken falu premier ministre mais Macky Sall aussi il faut ngam ko wulu mu nek capitaine d'équipe muy gouvernement bi mu nek chef de gouvernement ndax fi Macky Sall bëgg jaarale Sénégal mu ne gaay ni lañuy def ni ni ba duggal but man nak yaakaar na ni dina mëna am but yu bari
légui gis nañ ci walu kom ak walu relance économie bi tamit bari na yoon yu bari yo xamné xal nañ ko ndax Sénégal dina am moyen ambition am yoyu ah oui mais momay ron PSA maki dem da am ay jouni milliards ci bitim rew lu melni plan Marshall bi développer Europe rew da ngay am fit dem jeli indi li ngay indi alors rew mi mën ko jëriño mais do ñew rek né rew mi amul dara duma jëm dara donc maki amna fula ak fayda wuti mom amna fula fayda lañu wuti mu géré ko genn projet yi programme bi ñu mën ko exécuter mu am ndam ëlëk parce que bu amul ndam maki du jalat donc namu maki sall moy mom mu am ndam ci liggéey bobu nga xamni équipe mo koy liggéey mu mu jité équipe bi comme capitaine d'équipe mais am nañu am yaakar ci mom ndax ñom ñepp mom ñewul han man dama ko xam bi nekké ci gouvernement bi maki nek sun premier ministre mom mu nek ministre mu nek directeur cabinet laaj bu mujju bi la tangé mu nek directeur cabinet maki ma xam dafa gëm maki mom ñewu ra joy ci all bi pour ndax maki sall jël place am motax du tour légi laaj bu mujju bi bala ngay duggu xamna né légui ngeen duggu ci wat dégg nañ légui intervention ki di Mamadou Diagne Fada di président groupe parlementaire libéral néna fiñ doon xaar premier ministre bi waxu ci manam lu jëm ci interdiction gouverneur bi ak sen marché bi ñu duggu yow loolu lan nga ci jàngal loolu taxul loolu discours bam koy bind sax loolu amul xam nga loolu waxe opposant la ñom il faut ñu wax loolu mo sen cieur saboter mais mom limi wax moy vision maki bamuy wax limi fimi tek Sénégal doy affaire gouverneur man mi wax yeen d'accord ma ci interdiction bi loolu ban relation ak vision man mi wax yeen nana maki bayina ñu manifester kon dal da nga japp ne loolu wax la ngir yak ak affaire yoy non yow tamit fada lamit fada mënu wax lu ba ci gouvernement bi ñom maki rek sen dik daane len jaar sen kaw donc luñu wax rek lu yak ci raji la way ci raji dafa neex ba pare dañ ko bomb bam bax fada mënu lu yak ci raji jerejeuf maître Elass Diouf ma bayla kon nga delu wat ci bir hémicycle bi waaw kon Fatou Diagne maître Elass Diouf la nekalone nonou di jël réaction am légui ni nak député yi ñu ngi waja dugat ci bir ndaxte suspension 30 minutes mom mo amone légui du ñak rek buñu gennaté dinañ delu ci wat ak yeen ngir yenen déclaration ak tamit yenen réaction bu féké tamit ñom Cherif wala Salima Tahaw sek amna ñenen ñu nekkal mën nga len jël Fati kon ñu may def señ melne Cherif Dia amna kenn ku nekk mom kon damay jox antenne bi Cherif Dia Fatidia waaw Cherif Dia ak Farbangom waaw Fat Ibrahima Kane ni nga ko waxé nonu la ñi ngi ba légui ci réaction yi ak Farbangom député la à l'Assemblée nationale bokku ci li nga xamanteni moy groupe parlementaire benno bokku yakar yo xamna ni rafetlu nga peut-être déclaration de politique générale bi évidemment oui rafetlu nako bu baax parce que xamna ki def tay déclaration politique générale di Mohamed Abdoulaye Dione di le premier ministre du Sénégal président Macky Sall mi ko jël def ko premier ministre xamna vision Macky Sall xamna bëgg bëggam xamna jaar jaaru Macky Sall amna lo xamna jangal nako laata Macky Sall di jot rew mi ba jël ndombol tank tollu premier ministre denk ko ndax bobu Macky mo nekkon pour def ko directeur de cabinet xamna vision fu président di xol ban côté la naka la lima leer ba leer na inshallah rabbi lo ci gëna japp yan ponk manam ci lim ponk presque danaka budu won discours déclaration politique dañ koy dañ ci def débat jotone débat amul ben point bu mu bay l'énergie wax nako yuñ ci wara def ay 99 milliards hein ay forage yo xamné ni c'est pour presque le monde rural et point vraiment jërëjëf ñi ngi lay gërëm di la sant xaar rek di jël également honorable député ay do momit ci parti opposition la ko xam ni kon ñun ko xamale def fi équilibre bi dañ ci bëggal bu baax ñun wa FM xana kon dañu commission communication ak culture ci assemblée nationale lan nga japp ci discours politique général bu premier ministre promesse nga xamne mom la doon wax mom mo continuer ay promesse la té promesse yoy ñom mom lañu jëlé nguur gi promesse yoy mom lañu ak Sénégal so gisé bëggul ñu def té encore une fois du marche meeting la mais bëggul ñu wax ak Sénégalais yi c'est que promesse yi nga xamne mom la défon Sénégalais yi gisunu dara aujourd'hui parti démocratique sénégalais ak ñi mu andal ci opposition bi ñoy mur de lamentation force vive yi ñoy xexté injustice lolu motax bëggula mayé ben est bo xamni nit ñi buñu ñëwé force vive yëp dinañ jox parce que fu nekk lay metté lolu nak soone 2 ans et demi c'est-à-dire à mi mandat
Chérif, ni nga waxé nonu la mangi ak Abdoulaye Diouf Sarr ci ponk yi nga xamanteni Mohamed Boun Abdoulaye John mom la évoqué ci déclaration de politique générale bi xëc na ci bu baax tourisme dalé wax ni dina def ba Sénégal déllu wat nek destination de référence légui nak ki nga xamanteni mom mo yor lengue yoyu mom lañu jaka lol ñu wax ka lan la ci xalaat Abdoulaye Diouf Sarr lan nga xalaat ci DPG bi liñ ci xalaat quand même moy lo xamanteni lu lèr la moy que la gouvernance du président Macky Sall dans le cadre du plan Sénégal émergent comprendre que le tourisme ne peut pas le tourisme bo gisé mu yegg fi parce que ñi yoron réew mi comprendre yone ponk économie bu am solo la ñu bayiko mu tumu rangé bond ak ñun dañ ko jëlat ba ko taxawalat ba mu nek famu néwon parce que bu ngeen fatale ko tourisme pêche ak agriculture ño yoron réew mi mais ñu jël tourisme bayiko ba mu dé ñun nak dañ ko bëgg soxali té li Mohamed Dione wax légui en tant que premier ministre vraiment nek ci PSE bi nek na lu rafet bond ak sénégalais mën nañ gëm né ñun suñu objectif moy ñu fexé ba Sénégal touriste yi fa ñëw comme ñu fi doon ñëwé parce que Sénégal dekkou teranga la dekkou gan la bond ak am 2 500 000 touristes par at nek na lu ñu mëna def motax projet yi xamantene nek na ay projet d'aménagement de zone touristique yu bess waxna Joël Fignon waxna Mbodiène waxna Pointe Sarène mais aussi yenen projet de tourisme intégré yi xamantene am nañ ko dana soxal wat tourisme bi ba mu delu famu newon bu ko defé effectivement contribution tourisme ci économie day nek lu sénégalais setlu mais lo yo xamantene secteur touristique bi aussi danañu xamné Sénégal ak gouvernement am légui indi wat nañ tourisme famu newon. Ñu kay jaajeufal mu nekkon Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ gi ñu denk walum tourisme dañuy rek dadé dem rejoindre ki nga xamanteni mom moy Ibou Kane mom mi nga xamanteni mom mo nekk ci hallu assemblée nationale bi du ñak amna ben gan bu mu nekkal Ibou Kane ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay Salimata Aw Seck ni nga ko waxé ma ngi ak le ministre Mbaye Ndiaye ministre d'état kon Michel Ndiaye ñu ngi lay nuyu ma ngi lay fay déglu nañ légui Mohamed Boun Abdoulaye John premier ministre bu Sénégal discours de politique générale am nan nga ko gisse ñeneen jaar nañ fi Aminata Touré Abdoul Mbaye jaar nañ fi bi lan moy particularité bi la particularité bi gannaaw biñu santé yalla suñu borom julli ci man sallallahu alayhi wasallam modi gëna am yaakar tay gëna am confiance né président de la république Macky Sall mi nga xamné mom moy définir la politique de la nation tënk ko ci plan Sénégal émergent denku ko kenn ci sénégalais yi ko xamné mengo nak mom gis dayo ak xam xam muy le premier ministre John tay limu wax ci plan Sénégal émergent wax ko ci déclaration de politique générale différence fondamentale ak li fi daan am ci déclaration de politique générale mo dina defa daté limu wax rek dafa né buñu éggé ci atou sangam sénégalais yi dinañ ko gis lolou musta am donc lolu moy la différence fondamentale le contenu ni mou léré ak moyen yi nga xamné nit yi doon lam lamé
Si nous avons une autosuffisance en riz en 2017, nous avons une surface amblée. Le gouvernement a dégagé plus de 32 milliards en 2014, 16 milliards. Le gouvernement a mis 10 000 hectares. Dans la cuvette de Galenka, il y a plus de 400 hectares. Donc, ce que vous savez, c'est que les Sénégalais doivent avoir confiance. Le président de la République, Macky Sall, en choisissant John, a fait un excellent choix. Et que donc, nous devons employer la jeunesse, employer le développement de la jeunesse. La mise en œuvre du plan Sénégal émergent de nous permettre à ce que liguey bi ñuy liguey pour Sénégal jog taxaw dem ci émergence mom lañ ko tuddé dégg nañ tamit ñenn ci opposition bi nénañu ay promesses lañuy dégg rek promesses yo xamné déggol nañ ko déggatiko est-ce que dinañu ca yegg ak lu ci melne buñ jëlé walu courant bi Abdoul Mbaye ci déclaration de politique générale am délusina ci Aminata Touré délusina ci te ba légui ñu ngi gis ay jafé jafé tamit ci walu énergie est-ce que mën nañ japp né app bi ñu joxé buñ ci yeggé jafé jafé courant dinañ ko wessu mais xam nga lolu nga wax yépp xëñna amon na mais dama la né différence fondamentale ci approche bi modi premier ministre John ci tay plan Sénégal émergent fi mu toll ak niñ koy sayto ak ni président amé exigence après avoir fait le tour du Sénégal tay ji amnañu preuve né joxétul rek ay xalaat ak ay idée ak ay moyens mais dafa né buñu éggé jamono sangam li dana am courant bi ay prérequis la moy li nga xamné tant que amuñu ko mu doy réew mi du mëna jëm kanam motax mu définir la politique du mix énergétique le mix énergétique dafa sélectionner selon le niveau de rendement, c'est-à-dire les coûts les plus faibles de l'électricité, moi donne la base pour nous programmer et arriver à la satisfaction de la demande de fourniture d'énergie dans le pays. Lolu président de la République, moi énergie renouvelable, éolienne, moi énergie solaire, moi énergie bujogeti charbon, moi énergie bujogeti gaz, li le djel, énergie bo bu don jar. Sénélec, si vous avez un kilowattheure, vous pouvez coûter 200 francs par kilowattheure. Si vous avez un prix, vous pouvez coûter 65 francs le kilowattheure. Mais lolu, vous avez dit en 2017 déjà, vous allez atteindre, à l'état actuel, vous allez plus de 300 MW, et ce qui correspond à plus de la demande. Rationnel. Kon damay dem fekki sama natango Cherif Dia mom itam amna gan gu mu nekkal ñu tewlu ko ak réaction yim fay jël Ibrahima kan ni nga waxé non la mangi ak Barthélémy Diaz nek maire ci Cap Mermoz wante tamit nek fi ci député Assemblée nationale l'honorable député yo tamit deglu nga déclaration de politique générale bu premier ministre Mohamed John lo ci japp waaw diko rafetlu waxna yene bu mu am ci Sénégal ci ci kaw liguey bu ko président Macky Sall denk ñu ngi ñaanal yalla may ko wergu yaram ak captain bu mu meuna liguel askanu Sénégal je pense que ci déclaration de politique générale du premier ministre je crois que peut-être accent bi bu mu gëna tek moy ci mbiru mbay bi waaw ci mbiru mbay bi mom tay ku ne Sénégal xam nañu deku baykat la waaw té suñu gesto mbay bi dañuy gis dañé que ci lu gouvernement am ci ay mécanisme pour jappelé baykat yi danaka peut-être caisse nationale de crédit agricole bu Sénégal kessé mo fi nek dama né mënu ñu wax waxu mbay Sénégal té baykat yi duñu am accès ci crédit lolou dañ ko wax suñu bat ci kaw caisse nationale nak ken waxul caisse privée kon alalu askan wi la dañ kay pencho ken du ko pacho bëgga am ben caisse bu nga xamné ni pour ay politiciens kessé la wala pour ay marabout kessé la ko mom du xel du dem
politiciens ak buy bay dina ci gis bopam madame tamit buy bay dina ci gis bopam wante tamit lu fa am xam nañ ko man nak amna ay cadeau yu ma fi yëkëti ma bëgg nak gouvernement sénégal tontuma dama né directeur général bu fa nek nekul ci place am ñu ngi woté bonne gouvernance lolu lu fa nek du bonne gouvernance suma bat ci kaw néna yëkëti nañu ay milliards tollu ci lu presque 20 milliards jox ko ku fi nekkone première dame di Viviane Watt buguma ko ko tontuma waxuma ak mom ñu mëna ko tontu moy état sénégal 20 milliards yuñ ko jox nonu ci yane condition lañ ko jox ak yane garantie ci mbiru projet bu mu amone ci nenefisha hôpital lawone xawma sax est ce que mi ngi fa batay té ken xamuluko ay activité agricole wala avicole ma bëgg xam tamit lan moy taux de remboursement bi parce que du tollu ni 22 milliards so don génné ay djourom milliards djourom million par djourom million diko jox baykat yi di nga am lu tollu ci 4400 baykat yu ci gis sen bop yow lan moy sa problème ak banque bobu am na ñu jot ne dang fa leb ñu bañ la lebal motax ngay wax quoi dama né ku fa nek du place am président mo woté bonne gouvernance man woté wu ma bonne gouvernance mom moko woté jël nañu lu tollu 22 milliards jox ko ku fa nekkone première dame du baykat ana khalis bobu est ce que fay nañ ko banque bobu banque bobu lutax may wax député peuple sénégalais la caisse nationale la waxuñu caisse privée té dama kay bir la dama né alalu askan bi dañ kay pencho ken duko patcho maintenant nak suñu jappé ni que koku mën na fa togat man damay japp ni mbay bi du dem té mbay bi su demulé émergence du am waaw mom la bëggone wax ci gattal té tamit di rafetlu tamit lu mo wax ci mbiru administration sénégalaise parce que administration sénégalaise effectivement tamit fokk ñu xoal sen taxaway merci l'honorable député Barthélemy Diaz comme ni en ko gissé momit waxna li nga xamanteni mom la gissé déclaration de politique générale bu premier ministre Fatty xam nga nak sank da nga ñëw fekk réaction yi mo tax dugun ci teunkel leen li nga xamanteni mom le premier ministre bi wax def nañ ko ay patcho ci walu société ci walu lepp li nga xamanteni mom moy culture économie bayiwul dara ba tax dañu commencé ci li gëna soxol askan yu manam dundinu askan yu soxna Salimata yow deglu nga ki nga xamanteni moy premier ministre bi lan la wax manam lo xam askan yu mënañ ci yaakar ci li nga xamanteni moy walu social Cheikh ni nga waxe deug la Mohamed Boun Abdallah John dafa insister bu beuri ci li nga xamanteni mom moy denrée de première nécessité yi ak li nga xamanteni mom moy logement da dé wax ni ñi ngi def sem kim katan ba sénégalais duñ dotuñu tum ranké manam dinañ am fuñu dëkk wanam comme bir saako bu defu dara du taxaw wante itam ci walum dundu gi ñu am luñu lek am luñu naan insister na itam ci walum santé li nga xamanteni mom moy jafé jafé pour faju da dé xëc ponk bi nga xamanteni mom moy couverture maladie universelle manam xalé yi nga xamanteni dañuy dogo judd ba am juroomi at ñu faj leen te duñu fay ak li nga xamanteni mom moy dialyse ak li nga xamanteni mom moy césarienne ñu def sem kem katan ba li nga xamanteni képp ku nekk ci jafé jafé di nga faju danaka te do génné dara fim toll ni nak dañuy dadé dag teunk bi dañoo dadé recevoir doyen Djiboka ñu bayika ak Ibukan mu wax ñu xalaatam ci DPG bi ak doyen ñu ngi lay nuyu féna la tay assisté nga déclaration de politique générale bu premier ministre Mohamed Boun Abdallah John yag nga assisté ay déclaration de politique générale yu premier ministre bu tay bi lan nga ci jangat ah bu tay du PCE la won il a fait une exposition sur le PCE fekke ne PCE moko indi fi nako wax mais xamna PCE Côte d'Ivoire amna PCE Gabon amna PCE nañu baye xel ci lolu mais PCE la banque mondiale qui le fait c'est des recettes de la banque mondiale comme à l'époque de DSRP et CA c'est pareil man luma japp moy tay ji ñu wax ak yow ndol Sénégal dafa yok ndax en 2008 5,700,000 pauvres ñu fi nekkon en 2012 ñu ngi won 6,300,000 en 4 ans 11% de plus voilà les faits na wax ci lolu sur le passé ren gi tawul donc mondial bi ngi dafa xif mais plan Sénégal émergent tamit buñuy xol mom moy vision bu chef de l'état bi Macky Sall buñu xolé politique de développement di jamono ji fi mu reposé wu ci plan Sénégal émergent la mais ken xamoton luy PC pan la campagne présidentielle yone yokutane don deg kon yone yokut naxé may la won nañ ko force yone yokuté mu dem ba mëna yone nako té feulé lu ma c'est une publicité fausse
Bref, en tout cas, nous, Sénégal, nous, Sénégal, Sénégal, nous sommes dégueux parce que pendant la campagne, nous sommes dégueux. Nous sommes dégueux au Sénégal, nous sommes dégueux. Donc, nous sommes dégueux. Kon yow dal li ngone xaar ci déclaration politique générale gisuloko. Attends rek. Gis na ko mais parce que c'est très concret. Mais il faut wax deug gi. Deug mo ndo def yok sulu rew. Té ndol mu nu and ak yone yokute mu nu and ak émergence. Ndol mu sa mu nu and émergence jamais. C'est dans l'esprit que ça se passe et dans le ventre ça se passe. Ko xif té mar do deug dara. Ndol mota goré gor wañéku ndax dafa teux dafa gëmba sax féké na en 4 ans ñenté at nékkon 5 700 000 pauvres au Sénégal tay ji ma xew 6 300 000 dafa jëgi dayo dans 4 ans ce sera plus 11 pour chaque tous les 4 ans lan la ci wax PC gëm naka trop ndax té gis bu bess la banque moy moko indi. Ndax so demé Gabon amna fo, so demé Côte d'Ivoire amna fo, so demé tous les pays africains maintenant fait du PC. PC du bessul dara, c'est-à-dire dañu jaxlé ñoo tan outi yéren. Tu comprends? C'est-à-dire Sénégal dafa doy war, ken on refuse lo wax dañ lay da nga iñan. Rem mo ñor man. Xamna Sénégal ren, mais xif dana bari trop. Ñun dëkk ko lañu dëkk. Tawul ken amul dara dugub ken amul dara gerte ñax bi amul donc aussi bien nit ñi que jur gi dinañ son trop jerejeuf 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 président kon may fatali ne kon ñu ngi won ak jibolé ci cadre di secrétaire général bu URD dañuy dem rek fekki sama natango Chérif Dia Chérif tamit amna benen gan gu mu nekkal ñu tewlu ko lata ñuy ñëwaat ci teunk bi. Waaw ibu ni nga waxé non la ba légui ci réaction yi mais gan gi nak dafa xawa am particularité ndax mom rak la ci ki nga xamanteni moy premier ministre en même temps nek député Cheikh Diop Dione ginaaw biñ la nuyo naka la frère bi di dundé bis bu melni ginaaw bi mu jakarlok magam ngeen nekando ci biir hémicycle bi mu def déclaration de politique générale jërëjëf damay ñëk corriger ben erreur ci wax ji man may magam du mom moy sama mag mo top ci man deugël. Alhamdulillah ma ngi sante yalla parce que yombul ñaar lañu ñu bokk ndé ak bay ñu goor ñaar am ay jigen bu yalla dogalé tay man ma nek fi togal fi askan wi donc nek ci pouvoir législatif mom ma bokk ak mom ndé ak bay yalla andiko ci ciobaré président Macky Sall ñu nommé ko chef de gouvernement muy premier ministre du Sénégal mu ñew togal fi pouvoir exécutif. Ñaari patti waxtan du pouvoir exécutif du pouvoir législatif fu nek yalla jox ñu fi ciir mom mu tok fi ngir gouvernement Sénégal président woluko sant ko pour limu gis limu yene limu mbawet mom mu and ak ay ministram jité len pour ñu motali lolu man ma togal fi askan wi pour xolal askan wi ndax liñ ndax digé bi ñu koy dox ndax moy contrôle de l'action gouvernementale kon dama ci ñëk sant yalla di ci gëreum suñu ay wajur ndax té ñoñu yar def ci ñun li nga xamne mo tax tay ji mom mu man fay taxaw maté lim fi taxaw man nit ma war fay taxaw wara mëna maté lima fi taxaw non no gisé taxaway am tay ndax am nga noko jangaté xam nga ko xam jikom ngeen yarondo magando bok lepp amna lu lay bet ci mom amna lu lu bet ci mom mohammed xamna ko ño bok ndé ak bay ku engagé la ku deggu la ku déterminé la té liggéey kat la parce que mom bu liggéeyul sa day wét ci liggéey lay wétaliko kon bettu ma ci mom que mu mëna taxaw tay décliner feuille de route bi mu décliner di lo xamné li lu yaatu la lu ambitieux la muy programme Sénégal émergent essentiellement parce que articulation bi yépp ci PSE la ci programme économique bi programme de bonne gouvernance bi fekk na mu am ci luñu ci sumb mu ñew fédaliko kon alhamdoulillah déglu nañu ko wax nañu li nga xamné fa lañu départé ci bi président Macky Sall jëlé Sénégal li ko fi ñi ko fi jitu jotta dox ba ñu ñëwé tamit inflexion bi nga xamné war nañ ko ci apporter ndax tay yaakaar nañu dox bi dafa yeex bëgg ko baral sant ko ko pour mu mettre en œuvre programme Sénégal émergent
feuille de route bi nak néna lu yatul ambition bu reuy la ndax émergence mom moy modernité modernité ay jumtu kay la mais ay changement de comportement la parce que mono moderne bo jëlé sénégalais yépp yebulen dubai waxon nako est-ce que dañ fa mëna dëkk buñu génné won wa dubai yépp jël sénégalais yépp yebul dubai dañ fa mëna dëkk est-ce modernité dafa laaj ay transformation structurelle et sociétale nit ñi soppi doxaline soppi sen jiko soppi sen dundin Sénégal tamuñu dëkk ci ay appartement ay kërru souf lañu tam dëkk am cour waaw bu fekk dem nañu ba nga xamné ay appartement lañu wara tabax ñëpp di ci dëkk est-ce que dundinu appartement ak yar xar and na dafa laaj soppi doxaline soppi dundin loolu amna ci patch bu état wara dox amna ci patch bo xamné ñëpp ñi ngank société bi war nañ ko dox donc réussite programme bobu dafa dépendre ci facteur yu bari ñun mom nak waxna waccona ci joxe feuille de route ñun tamit war nañu suñu liggéey ñun day tambali ndax suñu liggéey mom moy saytu ba xam ndax luñu wax dañ ko maté man nak yalla dogal ci député la nek donc peuple be ma fi tek ginnaw peuple be ma fi tek dina xar sama tanku tubey ci saytu ba xam ndax li ñu diggé ak askan ñu koy doxal jërëjëf kon donc loolu leer na xana rek dañuy wéy ba ci réaction yi toujours dal di dem ci Salimata Aw mom tamit mi ngi fa ak Ahmed Khalifa Niass ginnaw biñu gëreumé Cheikh Diop Dione kon nek mag ci ki nga xamanteni mom moy premier ministre Mohamed Dione Wow, Chérif, nous sommes non là, nous sommes Ahmed Khalifa Niass, du Front Alliance Patriotique. Nous sommes là, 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 nous français wala ki wolof tay nak nekuñu sax ci kanam déclaration politique générale dont le non lañ ko tuddé waye dañu nek devant le déroulement d'un programme précis avec un calendrier d'exécution un coût budgétaire et délai d'exécution tax lu ci né néna place sangam dana dafa def nangam luy jar nangam ci dat sangam lay paré kon lolu kenn nañu ci déclaration d'intention kon ñing ci réalisation de programme kon kagn ci teunk mën nañ japp ni yow déclaration de politique générale bi kon yow dal na sa xel seulement dal la sama xel approuvé nako mais xolal place soyeto bi ndax dañu jëlon parlement bi folkloriser ko indi ay blimbatak ay tamak ay fecc katak ay asiko ku nek foye kay ni ni mënu ñu respecté député yi tindi nako tek fele lolu en soi c'est une révolution kon ñukay gëreum dika sante mu nekkon Ahmed Khalifa Niass don addu ci li nga xamanteni mom mo don déclaration de politique générale bi fim toll ni nak buñu naré tecc dañuy dadé jox ki nga xamanteni moy sama natango di Chérif Dia ak ki nga xamanteni mom moy Iboukane ñu dadé delu ci wat ci li nga xamanteni moy teunkup déclaration de politique générale bi légui Chérif ñu jox la antenne bi ak Iboukane wa ibou xana rek comme niko salimata waxe ñu de prêt pour délo antenne ba lata bobu yow am nga lo teunkon ci déclaration de politique générale waaw déclaration bi du ñak dinañu ci delu ci wat comme waxtu wi xaw nañu ñett tuti ci plan économique ak unimel wante lolu yépp dañ leen di jox dajé 17h 18h entre 17 18h fini dinañ fi amal ben plateau ñew nak ci lepp lo xamanteni ni tuké na ci biir assemblée nationale gannaaw déclaration bi jeexna après nak dina am li nga xamne mom lañuy wax séance question réponse yi ci lolu nak le Mohamed Boune Abdallah Dione nara delu ci ci après-midi bi légui kon dañ leen di jox rendez-vous rek 17 18 fini ak sama natango Chérif Dia ak tamit Salimata Aw Sek ak équipe bi ñu andal yépp ci production TFM jërëjëf Chérif Dia Ibrahima Kane sen jigen Salimata Aw Sek équipe technique bu télé futur média jajeufal na len ci liguey bu rafet bi aju ci déclaration politique générale bu Mohamed Boune Abdallah Dione bobé déclaration politique générale sax bu nu waxé ñu bari né nak luñu ya baxental la ñu né déclaration politique générale yu nuro lol ta tek la lol nak lañu gis lako dalé Abdoulaye Wade Diop Macky Sall ku ñew dal digué day bari Macky Sall ak ñoñam dañu sax né won ciopité lañuy indi waye ba nu toge ba légui gisaguñ ko naam kenn ku ne ci ñom am nga sa ay ngeladju yo xamne yow ngay délivrer say message dañ ci andak léral yi mo digué
tay ji ci talata gi fukki fan ak ben ci wérum novembre ci atum ñaari jooni ak fuk ak ñent Mohamed Ben Abdallah Dione mo fasiyene nek fukkel ak ñent njitu gouvernement go xamni fasiyena def li nga xamni modi déclaration de politique générale am lepp ngi doore ci 19 mars ci atum 2000 boba nak ci alternance bu ñeek daal di am Abdoulaye Wade daal di tan Mustapha Niass tek ko ci ngir mu jité gouvernement am ci déclaration de politique générale am mu ne kat dekk bi lepp lañu wara joyenti wat defarat ko ci lolu mu ne nak ciopita yu makka dinañu ko indi mu nekkon le gënono fess ci bimi jakkar rok ñinga xamne ñoo di pencum ndaw rew me waye nak andam ak Abdoulaye Wade du sori lool ñu daal di indi Mam Madior Boy mom sax mo nekk jigen ju ñeek ju jité gouvernement bu Sénégal li mu xamalé kat modi weyeel li nga xamne la fi Mustapha Niass daal di door waye nak suxuk batlo jola mom moko fi daal di jëlé mu daal di yex ci ki nga xamne modi Idrissa Seck ci wax ju reejje mu ne nak fim nek dañuy weyeel li nga xamne lañu fi dooroon lepp nak teggu ci yonal jubal waye timit kilif tandef ba leer pour lo xamne ni modi Sénégal rek ñu daal di koy teggat ci yoon ginnaw mom mu daal di fi joggé Macky Sall Cheikh Agui Boussoumaré Souleymane Diéné Ndjay daal di ko fi wutu ñom ñepp nak li nane taxona ñew modi nak jëmmal li nga xamne modi grand chantier chef de l'état waye timit fexé mu fa la waata lool nak taxna lepp lo xamne mo ron soxla askan wi danaka ñu daal di koy faté ba tax ñu daal di leen fi jëlé ci atum 2012 mu daal di nak yexsi Macky Sall ci bop rew mi mu jël Abdoul Mbaye mom mi nga xamne ab banquier la manam xam xamam dafa match ci walu koppar jox ko mu jité gouvernement bu Sénégal lepp nak mor ko jaralé ci yoonu yokuté bi mu toggé ci Assemblée nationale limu xamalé kat modi fexé ba askan wi ku ci nek mëna am lo jël def sa poste ngir daal di koy jëriño waye timit comme rew mi jëmul ko kanam waye timit doxalin go xamni dafa yemalé bokkon na ci li gëna fess ci li nga xamne modi bobu discours waye nak mbiri mu melni dafa am yextandé ndax kat askan wi mënuñ tona xaar ba tax ñu daal di ko fay jëlé indi soxna Amine Touré ngir mu daal accélérer cadence bi ci nuñ ko xamalé won waye nak liko taxono jog du safara ben yoon li nga xamne modi soxla askan yi waye nak gagné li nga xamne modi élection yi ñëel gox ya goxaat yi ginnaw ñaar yoon yu mu jëmta daal di télé Macky Sall nak fim nek 3ème carte mom la daal di tek ci table gi mu di plan Sénégal émergent kiko wara jëmmal nak modi Mohamed Ben Abdallah Dione mom nak biñu ko tabbé kaddam gu ñëk gu mu yëkëti manam nañu djublu ci ligéy ba mu melni nak wuté wut ak lool ki fi doon wax naan daño wara ligéy taxaw ci ligéy waye nak sa su nek di ligéy modi gay mom mohammed bun abdallah jonne jamono yamu jakarlo ak ñete walaskan wo ci pencum ndawi rew ma ndey mbossi sekken laurent mendi gadu sen camera dug ci beurebu ligéy kay yi setlu bi moy bu fekke ne ñen ñi ñi ngi koy may nop ñenen ñi netal nañu lenen fuk ak ben waxtu ci suba mu tombé ki di premier ministre mohammed bun abdallah jonne di def déclaration de politique générale gor gi nek ci beurebu ligéy kayam écouteur yi ci nopp yi di bayyi xel li xew ci assemblée nationale ma manké deglo wa ma ngi deglo ci radio wa actuellement dal nima ko gisse dal téla dal ci fuñu mëna wax pour le ministre bi lu mu ligéy amé nañ ko bayyi touti baam kena déclaration bi def dana intéresser sénégalais ndax yaakar na ni amna compétence pour dohol sénégal dohol li bëgg dal li bëgg dal xena gis nañ ko ci mom dal wax intéresser na ma ba ci sobo légui ma ngi concentré pour déglu ko dal déclaration politique générale ki mom né bëggon nako déglu su fekkone fi muy liggéeyé amna télé wala radio il semble ni bon duñ ko mëna suivre parce que bon amuñu fi télé wala radio bu ne suñu wëtni quoi là parce que bon ci dëkk bi liñu nek ci lañu yëngu affaire yoy kon luñu waron waxa lu yor xew fi normal c'est dans ma conduite ça fait partie vraiment du quotidien ce que ne le bok quoi tu amone télé dëng ko sétane voilà wu tek gis gis ak ñi ki mom né bi le DPG intéressé wuko ndax gëmul discours yu ñu fay amal siwuma ko après dire très franchement siwuma ko parce que damay liggéey déjà damay liggéey awma temps et puis bon vous savez que politique Sénégal mom moy lolu quoi tout temps c'est la même chose après dire ça m'intéresse pas moi je n'étais même pas au courant de ça je ne l'ai su qu'hier soir bu ma wacce dem ci ngone la ko yek la dégg ñu wax déclaration de politique générale et tout bon. Premier ministre bi di amal ab discours ngir feussal ni mu nara doxale ci jamono gogu askan wi di wey ci seen yitté nam sax ñen ñu ngi koy may nopp ndey mbossé ci la nga gis ci borobu liggéeyu kay la fatki ne dem gis ci njabot yi danaka bi mu duggé ci yenn kër yi limu gis moy ñen ci borom kër yi bu féké nit ñang koy may nopp ñenen ñi mom néñu tal nañu lenen manam luñu yobbu ci kër ga nam sax ñen ci njabot yi ñi ngi sakku bu lu ni mel amaté manam déclaration politique générale ñittu jëwri ñi ñu xalaat askan wi ñi ci dulak français bari na ñu jëm ko fexé ba yobbu ko ci kala may sunum rew ndax askan wi gën ko mëna dégg té amana sax bu féké
fekke ni deg nañ ko mëna am jarit lañ tay wax ñu gis ci seen bop dañ ci and ak léral li Fatou ki ne dem Cheikhno Laurent Mendy. Déclaration de politique générale ab ada ci walu politique ñen ci njabot gi yittelu len am naño xamantene xamuñu sax lu discours bi man duma koy sétane parce que iteluma affaire politicien moma duggatul sétanuma ko nak dama xam déclaration ko lan la sax lool la xamul de sama sétane ci lool mom da sorawul ndax lima koy sétane non xana yi di campagne di dem may and ak ñom lool rek fofu rek la ko gissat dédé déclaration bi mom xawma ko li waral ñak faalé gi ñu bari japp ni ay digé la digé yu kenn dul jëfé danaka dal liñuy wax dal mo upp liñuy jëf té nak jëf mo am solo ah parce que jëf li fi taxaw yépp jëfako taxawal mbay sax ñu bettu ko ci négam mu jënok télém di déglu Mohamed Boun Abdallah John mom nak japp ni discours bi lu am solo la ndax moy tax mu xam bébét yi nguur gi am ci walu yokuté à chaque fois que premier ministre di passé dama koy suivre pour am quelques idées si lan la gouvernement bi bëgg def lu jara xol la dal parce que dinañu permettre ñu xam suñu réew fan lañu tollu ak ñi nga xam na ñom ñoko yor ci lan lañu lan moy seen bëbëd dal pour ëlëk ci réew mi à l'heure du bilan fofu lay xol ñom liñu waxoon ak liñu réaliser la lamu naqarlu nak moy anam biñu défé déclaration de politique générale ndax kallam ji ñuy jëfëndiko nasaran dong mën na tax ba sénégal wul ngeul kep gis seen bop ci discours bi population bi ñepp janguñu français la plupart dañuy préférer ñu wax len ko en wolof wax len ko en sérér wax len ko en tukulor donc population bobu jangul buñuy def des annonces au niveau de la télé que né déclaration de politique générale duñ ko comprendre sax niñ ci japp rek moy bi discours dana nu rok ak moromam ay projet dana ci am dess di xaar nak fu wanen di mujjiki gëtam ndax mbébét yi dañu ko matalé am dét ngir nak ñu mëna yegg ci liñu duppé Sénégal émergent Fatou Guiné dem sant nañu la li mo nekkon pacc bu ya bi ñu jéglél déclaration politique générale ñu waxon leen ko ni mom moy pacc bu ñëk bi aju ci xibaar digu bëcë gi leneen bokku na ci la xew ci créé di ëttu até gaay bi dabu alal ji ñëpp bokku Aliou Ndaw ni ngeen ko xamé mom nekkatul ki nga xamné mom mo jité bobilé ëttu até gaay ñu ne kiko wutu mi ngi wuyo ci Cheikh Tidiane Mara xibaar bi ñing ko jëlé ci Radio Futur Média du ñak action bi delu soati ni mu gëna yaato ci yenen jotaayu xibaar ñu dess ba tay ci yoon ak yoonal procès Hissène Habré ngeen ko xamé chambre africaine extraordinaire di eutu até kay yi ñu sos ngir ñu amal liggéey bu am solo ci mbir mi ñu né nak eutu até kay yoyé sax ñom dañuy dal até ñi nga xamné dañoo def jéyé jo xamanteni ci jéyé ju doy war la fofé ci réewum Tchad li ñuy laaj nak moy ndax eutu até kay la yo xamné am nañu indépendance manam mom nañu seen bop waral laaj bi Idriss Déby mi jité Tchad dafa sakku sax ñu déloko li nga xamné defon nako ci ndawal eutu até kay bo bi jugé won fi ci Dakarou wutali won Tchad don amal liggéey maître Assane Diom Ndiaye li mu xamlé nak moy ñom ñay def seen liggéey ci lañu mën liñuy sakku rek ñu né dañoo wara dal bayyi eutu até kay yoyé ñu def seen liggéey ci namu waré dañ ci and ak léralu Fatou Bintou Konté ak Aliou Ndiaye ci caméra bi Chambre africaine extraordinaire di ap eutu até kay bo xamné africain ñoko taxawal ngir até crime yi nga xamné mo amone ci Tchad muy tribunal international africain bu ñëk li tax jog moy até mbir yi amone Tchad fe ñuy ciow donc chambre yi dañu am commission d'instruction bo xamné moy ñëk enquête bu enquêté ba paré nak mom moy set ndax ñi nga xamné top nañ leen dañ leen di yobbu ci eutu kayu atté bi wala day set né gisul dara lu leen mëna topé mu def no lieu sen indépendance nak yi les chambres ñom jamono ji ñang koy lam lamé au contraire ñom dañu woné né ay juge yu indépendant lañ parce que gis ngeen état du Tchad bëggon na dugg ci dossier bi mais juge yi dañu bañ ne ko li sa yon neku ci gis ngeen fan yi amna réquisitoire bu procureur bi defone nañu deglu Abdou Mbaye am ñu ne sax xeyna dañu bëgg liquider politiquement Abdou Mbaye mais chambre yi bañ ne lolu taxu ñoo jog donc defena woné nañ tay sen indépendance contre groupe de pression bu mëna am ba tax ni ki dir maître Assane Diom Ndiaye japp ne bu sañoon bi les chambres africaines ñu jappalé ko bu mu mëna def ligéyam ba mu mat seuk ñepp war nañ japp chambre jappalé chambre africaine yi parce que procès bi bu échoué moy Afrique munta atté ay domam
té kon bu fi kenn waxati né bu africain yi dem ci ay cour pénale internationale tay ñëpp war nañu jappalé chambre yi juge yi ci li ñu nek yoon yi ñu dal ci sax ba atté bi am ci li ñuy wax procès juste équitable chambre africaine extraordinaire fas yéne jugé ki nga xamné mom moy Hissène Habré adina bi yépp tek ci seen gëtt di xaar nan la fas yéne muccu Fatou Bintou ñu wax ci leneen jang ak jangale ci daara yu kawé yi fimné ni def na djégo yu am solo ci lu aju ciap concours ndax concours bi nak mi ngi soxal Conseil africain ak malgache mu jëm ci jangale mo kawé mi do bi Sénégal yi jangalé kat yi seen lim tollon na ci fanwer ak djuroom yu demone ci concours ba fanwer ak ñent yi jall nañu lool nak di woné ci gis gisu ñenn ñi né suñu jangalé kat yi ci daara yu kawé yi ñi ngay wéyel def seeni gëstu te résultat yu ne am firnde li mom la dañ ci and ak pap faxa ñi nga modou job ci ay leral résultat bu baax bo xamne nak dina jox dayo li nga xamne mo nek njang mu kawé wi fanwer ak ñent ci fanwer ak juroom ci candidat yi ñom ñep jall nañ ci conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur lolou woné nak ci sénégal amna ay étudiants yu xarañ sit bi nga xamne ni mom la étudiant yi def ça prouve que toujours ñangi bëgg jang bétay ñu ngi am volonté té yit elmi mi ngi fi bëgg gi mi ngi fi plus de 99% de réussite koku wessu na bax sax donc lolu moy woné né université tiaxanuñu bon donc ñu ngi ci jang nam sax ci at yi ñu wessu ay grève ak li ñu mel némé ko nañ ko résultat yu bon ci université yi li ñu mel nak jaaxal bu bax ñen ñi contraste bi mom ñepp sax soxlum sax ñu ci sori ñepp ang koy gis ku né grève tout le temps né réussite scolaire xamone contraste mënul wessu lool ça des bonnes des fois parce que grève yi professeur duñ joxe ay cours yu mot après des fois ñu jox la examen yo xamne moy lool mais terrorul gaay il s'en sort en gaay ci genn mom ay bilé réussite nak ci ñi nga xamne ño nek étudiant odonto yi nek ci faculté de médecine dina tax université bi dal di jëlat place am nga amna fi té université dé génné ay nit yu mag té lool lu dañ quoi université na job chaque fois ma génné ay nit yu mag quoi Sénégal amon na image bu rafet surtout ci walu njangam ci walu université yi parce que da nga daan gis ñu bari dans la sous-région et au niveau même de l'Afrique des profondeurs ño xamné sen rêve mo doon am bac ñu orienté len ñeu Dakar jang ci lu upp juroom ñen fuk ak juroom ñen ci témèr bo jël nak daal di jall ci concours Kames bi lolu tax be étudiant yi daal di yëkëti sen cadre no nguur gi war na xolaat politiqueum ci walu njang mu kawé gi pap faara ñi nga ñu lay jaajeufal ni ko waxe nak fanwer ak juroom lañu wonde ay jangale kat ci daara yu kawé yi fanwer ak ñent ñom ñoo jall ci concours Kames bi ngeen ko xamé concours la bo xamné liko soxal mo ñu yëngu ci walu enseignement supérieur kon ñom ay jangale kat lañu yu def ay djégu yu am solo ci concours bobilé ñu dem ci dossier bus bi nuñ ko waxé won dañ ko jattlé li di TVA bu luñ ko déggé moy taxe sur la valeur ajoutée liñu gis nak di ay impôt yo xamné dañu koy gal ci ñam yi ñuy jëfëndiko yenn ci ñam yi lool nak liñ ci gis moy ngeenel la ci nguuruk Sénégal lam ci dajalé ci ay copar bi ñu ko xayma tollu na ci ay milliards ñu na sax lék lék mëna fat yenn bën bën yi lu jëm ci ay namuy dépense mom nguuruk Sénégal dossier bus bi ki ñu defal Fatou Bintou Konté li wuyo and ci ak Aliou Ndiagne La TVA modi taxe sur la valeur ajoutée ap l'impôt le bo xamné ki nga xamné moy nguur gi ci consommateur yi la koy faral di jëli ni ñuy taxé ci lo xamné ken yeguko ndax taxe fepp la am lo jënd ci réew mi gisuma luñ ne la duñ la ko taxé lepp am taxe taxe bobu nak bu normal bi moy 18% nam ko koy jëlé nak moy jënd bi nga xamné mo ngi koy jënd ak diko jaay groupe sénégal nak at bu né ay milliards milliards légui né ci TVA bobu ci ndod consommateur yi mën nañ nat né sénégal dolem ci taxe mi ngi ci téméré milliards par wèr soko jëlone at mi dal da nga rombu touti jouni milliards téméré milliards biñu am par wèr da ngay japp né xaaliss bobu état bi ko dajalé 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 da ci wara def lu farata farata ba ci ñëk moy fay salaire ba tay ci wutum xaaliss bobu ki di nguur gi amna benn système bo xamné ngir gëné ay TVA de la ko taxawal bu ci nekk nuro wut ak sa morom suma jëlé santé publique cigarette de baxut sangara de baxut waaw kon damay jël cigarette su dé jar témèr man suma non état tay ma def ko ñaar témèr yak na ko wax ci ay émission pour ñi tox suñ bayyi wutit wañéku sangara baxut bitel bu ci jar témèr nañ ko yob ñaar témèr fa nga xamné baxul c'est nocif
baaxul ci santé publique état bi dafa wara dem dor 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 fofu bu fort fi nga xamné nak vraiment moy liñu lek ka nan wax de yalla état kon politique la ci supermarché yi nak fa ñu wess dañoo taxawalat benen impôt bu bess ki nga xamné économiste la xamné nañ ni taxe bobu wouté na lool ak TVA TVA amna ba paré nguur gi ñëwaat tek ci benen taxe supermarché yi dañ dem nañ ba nga xamné so jëndé ci ben montant 20000 francs ñu la déné taxe c'est-à-dire que taxe nguur da ko utiliser comme arme carawas da nan wa man kan la wara taxe pour am xaliss man nguur gi ñu né ah ñi amul doolé dal nañ leen bayyi ñu né kan mo amul doolé ñu né ki nga xamné day jënd su duggé supermarché sax lamay jënd du ëpp ñent juuni nañ considérer né koku amul xaliss wa né képp ku dugg ci supermarché jaay fa lopp 20000 rek jappal né ponkalom ponkal la ponkal nak état bi né ah kon na ponkal yé su jëndété ba fat na leen da leen ko ci buntu bi neen hé jox leen ma ci mayne taxe luñu mëna xam ba xam moy impôt bi di TVA nguur gi lolo koy tax mu mëna sukkaliku té tamit régler li nga xamné mom moy dépensam yi mi faral di def tagat yaram dañ koy doré ak CAF mi xam le né kan 2015 duñ ko amalé feulé ci Maroc sax néñu dañ ko disqualifier ci kan 2015 bobé mom moko naron amal li mo xam le won rek moy bugu ko mënu ko def ndax té dafa bëggoon ñu dal di tukhal date bi Ebola la doon tit CAF nak né dal fim né ñi ngi waxtaan di xol ban réew mom mo naka dalal Coupe d'Afrique des Nations bobé Coupe d'Afrique sax tax suñu gaynde yi dem ci diwanu France di fa tagatu dem nak amal nañu sen entraînement bu ñëk fimné ni dal mën nañu né xel dal na dañuy dem fofilé ci Roissy fekki fa Mam Fatou Ndoye Hamsa Diallo ndawi télé futur média ben waxtu kessé ngir échauffé wu def ay passe ci lolu lion yi delu wat sen hôtel information yi gëna mu ci ayib ci côté infirmerie bi lañ koy sét Moussa Sow ak Sadio Mané entraîné wuñu ci séance bu ñëk bi ay gañu yu ndaw wayé dara garaawu ci tassou bi mu fubalé match bu mu jibi sen médecin daf ma envoyé ben mail né dafa gañu ci genou mais bi mu ñëwé fi xol nañ ko vraiment lo xamné amna mana de yakar nañ né buñ ko traité tay ak suba bu soba yalla fi ak Allah ba del soit Sadio Mané aussi xamna gënë na terrain gënë na ci terrain bi 70e minute et bi mu ñëw fi aussi buñ ko xolé dafa am lu koy metti ci cheville et vraiment am nañ ci yakar fi ak suba mu dëll ci ak ñoom té bëgg na entraîner sax day mais ñu ñoko né mu xaar nit ñi di poser wu ay question ci santé wu Papi Demba Cissé au mom bi di metti professeur Fallou Cissé xamal ñu ni Papi Cissé mi ngi ci jamm yaramam mom moñu ko gëna xam Papi Demba Cissé bu bëru ñu ci sax di ci waxtaan parce que dafa am fracture de la rotule bo xamné opéré nañ ko il y a 5 mois papi fracture de la rotule bu xasse wër nañ donc du lolu mokay miti bi mu ñëwé comme niñu def ak footballeur yeb bu ñu accédé ñu di terru laaj liñ tax am nañu problème bu jambatu dara donc koy sétane mais yakar na né xamna yaram bu baax de sétane parti la de bu amone lu koy miti koy wax am nak absent de Marc Mohamed Diamé capitaine Lyon yi gannaaw ba mu amé gañu ci cheville yam informé staff équipe nationale ndu mëna ñëw ci tanière bi Mohamed Diamé suñu bo xamné fonk nañ ko trop mu am gañu ki tank li ñu wax cheville et motax ñewul bu jambatu dara donc koy sétane mais yakar na né xamna yaram bu baax de sétane parti la de bu amone lu koy mi ci koy wax ci sen ñaarelu fanu regroupement Lion de la Teranga yi dinañu amal ñaari entraînement ci pelouse du complexe sportif des Tournelles mu melni nak pelouse bi indina ay jafé ak ban bi fa fecc Mam Fatou Ndoye ñu lay sant di la gëreum yeek ci ponk bu mujju bu xibaari li ci yene kay yi ñu ko baxo di def sa suni Mamadou Mohamed Ndiaye mo xey jangatal ñuko ci na ngeen jëf ki fi bindone Macky Sall numu fal waté ba déggat son excellence Moussa le président atum 2017 moko xañ jamu joomul bi
bureau observateur Macky Sall amna lu mu tek ci loxoy andandom gi natum 2017 beugul séparation am lolé mën na nek mënu ñu and ba atum 2017 way nak daf ko tek ci ay conditions ngir and bobé ku ci nek mën ci gis sa bop Macky Sall la mu len sante modi atum 2017 parti yu ko gungé kenn ci baña gëné candidat ngir moy présenté wu ngir yotu bop réew mi parti politique yi nga xamné ño and ak momit observateur nañu lañu ko sante modi nañu tek protocole bo xamné njital APR moy ki koy signé déclaration politique générale bu premier ministre bu Sénégal Mohamed Boune Abdoulaye Diono tay ji la ko boromam di def le soleil nañu Mohamed Boune Abdoulaye Diono ci kanamu député ye tay ji la ci talata ji yene kay bi nañu fako askan wi di xaar modi ben ci ñu wañi leen jëgur dundu bi taxawu leen ci walu énergie taxawu leen ci walu jang taxawu leen ci walu pacme ba ku ci febar man di faju fi le Sénégal yi di xaar Mohamed Boune Abdoulaye Diono ci déclaration politique générale ba le temps moy melni ku nan ñu manari nar yaangé Mohamed Boune Abdoulaye Diono ci digg bi ñu bëgg faju tok di xaar ku leen facc ñu bëggum dox tok di ko sentu sondel buy tak ak lu jum li moy li wër Mohamed Boune Abdoulaye Diono yene kay bi nañu mom Mohamed Boune Abdoulaye Diono premier ministre bu Sénégal demande sociale bi sikki munoko wal fadri mom xey ko jukil fukki liggey ak ñaar yo xamne moy likoy xaar journal bi lañu ci jamono Aminata Touré ba ci Abdoul Mbaye nexi Toubab déclaration politique générale yi fi jaar lañu waxo nak lañu def journal bi xey ñuko xeymal le quotidien nañu déclaration politique générale bu Mohamed Boune Abdoulaye Diono tay bi ma nga xeyñ PS Ibou Sané di politologue ne ci xut ñeeku direct info ak lu mu mën di xeyñ bu ci kenn yaakar ay miracle banlieue bu Dakar ok lañuy xaar ci déclaration politique générale bobé wax nañu ko wa direct info xey ko wax ci journal bi la sine kay xey wax ci mbiri Pape Diop njital sena ba won yene kay bi dañu ci layo Karim Wade mom Pape Diop dembu ma ngone ci tribunal ba don andi cede jëm ci AN Mediak nañu ko taxawal journal bi dañu lañu japp nak Pape Diop def ko modi dafa ragal Karim Wade Abderam ba mu set wécc bolé ci kit wécc di Cheikh Tidiane Diaye ak lamu waxone populaire nañu jano bi wonte bu ci digënté Cheikh Tidiane Diaye ak Pape Diop njital sena la won kuko fekkewul fekkewo dara Mansour Gaye borom cabinet ba journal bi nañu momit bokku na ci ñi wéddi Cheikh Tidiane Diaye ci canal info nañu ne noné lay doxé libération xey dik ak ñu ci kenen kok bu ko nexé dox ba daako mudi baylawan journal bi nañu baylawan ginnawum bandang né lañu ko don topé jëm ci mbiri panafricain déjà yoon sétal nako ci ba mu sét wécc populaire xey dik ak ñun ci lol du sétal dero docteur yi mudi césarienne journal bi di laacc ndax walum pacc moko war am ndax bëggum xaaliss wala ñuk lak mo leen ci duggal yene kay bi nañu césarienne la muy jar dafa sér né lu mu gatt gatt 800 000 lek lek da koy ëpp lolo waral journal bi di populaire nañu ci médecin amna ñun ci tuumal ño xamne mbirum césarienne ñokoy def exprès dañ lay bëgg césarienne ngir man ci am astout suñu damu ci sen poste leg leg sax ki wëssine du soxla ko césarienne waye da nañ def sen kemt lay katan ba césarienne ko ngir wut luñu ci am la am ci polyclinique du jamm bi len le quotidien journal bi ñu ci polyclinique bu medina caissier neena peng li ko waral modi waji di élage leyti ndjay may caissier principal bu mu jël ay millions yu bari roñ ciesque ba mu jex tak ne mes duggu alla be mu duggu ci lampu ci ak suñu lampu mi xey ak ñun ci waxtanu mu sekk ak modou lo gone ak parcel assénégué gone ak rek énergie gi modou xarañ lo ci canada ga mu nekk fa la waxtane ak wa suñu lampu le mu jëkke modi jamono ji dafa melni yaramam day xassan day yakamti kuko jox bombardier balla gay de triple s domi double s mu ne rewan sama ak mesen kuko soxla la mom am mesen momé ak leugum ci lampu ci modou lo nañu ndam rek moy liko ci ngir meuna dundalat carrièream kenen ku bëgg def carrière ci lampu di rocky balboa modou lo ne wa suñu lampu koké dumbeur mbeur deug ci observateur ak libération modi salum salum ñaari journal ku ci nek xey ñu xamal ne mom mbeur mi di salum salum japp nañu ko ma nga ci loxo yoon lañu ko jappé modi dafa and ak genn clic di jay dorok Mohamed Ndiaye sante nañu la yeen tamit naka nonu ci tewlu bi sa fo bi ak kolute bi rédaction au terrain futur media di len jox dig dajé ngone bu ci yalla andé lepp lu xew fofé ci penchum ndawi rewma jakarlo yi di ngén ko am Ibrahima Kane waxnako 17h-18h bu len ko raté naka nonu itam 19h30-20h ak 0h niñ ko baxo di def suñu édition jangene jëf mbokk yi ñëndu jamm